xamu ko woon loolu mënta nekk ndax mën a jàng mën a bind moom du lu mën a làq daanaka li nga xam nit mënta lekk li mënta nëbb ak lekk ndox naanu faaw rek moom la mën a jàng loolu mu neen daanaka jërul ku ne ku dégg xam ne moom loolu mënta nekk waxyu taxawuk waxyu ga fatratul waxyi taxawuk waxyu ga maanaam muy ixtibaasul waxyi xanin nuzuli muy ab diir boo xam ne dafa taxaw yàlla waxyootu ko diir boobee la ñuy tuddee fatratul waxyi fatratu yi firi ak taxaw wala ak téyu wala taxaw benn lañ jaa dikk na fi saxiix al-Buxaari ci saxiix al-Buxaari xan Jaabir ibni Abdillahi al ansaari jële ci Jaabir ibni Abdillahi al ansaari radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xanhuma walis ñoo ñaar wa huwa te moom yu xaddisu dana nettali xan fatratil waxyi walis taxawuk waxyu ga fa qaala mu ne qaala wax na rasulullahi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi xadis yi ci hadisam ne bay naa ana ba nga xamee ne man am chi maa ngi dox id samiatu am ci lu muy ma dégg sawtan kàddu ina samaay gutukee ci asamaan farab xatuma yëkkati basar yi sama gis fa idal malaku am ci lu may malaaka ma te mooy jibril allazi ma nga xam ne jaa ani dikkaloon na ma bi xaraa in ci looju xiraa jaalisun aju toog la xalaa kursi yin ci ab toogu bay na samaay diggante asamaan wal ardi ak suuf farawab tutema tiit min hu ci moom faraja am tutema dellu faxultuma wax ne zammilooni muur leen ma fa ansarat wàcc allahu yàlla taala kawe na yaa ayyuhal muddassiru yow aji muuru ji xum jógal fa anzir ta nga xuppe wa rabbakati sa boroom fa kabbir nanga ko kàbbar wa siyaabakati sa yére fa taxir nanga ko laabal am nañu ne yére yi ay jikko la am nañu ne ay yére koy dëgg la na ko yemale te dañ ko def ne yére yi jaayil yi di ko def ba yu boobu war rëji sa xeram fa jur nanga ko tonk loolu yegg ci njëlbeenum suratul Muddassir fa xam yo daal di tegaloo fa xam yo daal di wàcc bu tar al waxyu ga wa tataabaxa te mu toftaloo nee na jëleen nañ ci Jaabir ibn Abdullah te li ñu wax ñëw na ci Saxiixul Buxaari fekk booba Jaabir bi doon nettali na waxyu gi tàmbaliwaate gannaaw ba mu taxawee ab diir bu yàgg Jaabir nee na yonent bi nee na damay dox ni ba yàgg rek ma dégg genn kàddu ci asamaan ma yëkkati ci saa bët xool rek seen malaaka ma nga xam ne moom ñëw leen ci réew ci yoon wu njëkk wa mu toog ci toogu ma daal di tiit daal delluwaat di wax naa muur leen ma suñu borom daal di wàcc ci man yaa ayyuhal muddassir jooju de xam ne kon loolu diir ba wax yi ji taxawee diir ba mu tàmbaliwaat loolu la tàmbaliwaat moom tàmbaliwaatee nag moom dafa daal di bari rek di tegaloo rek nga xam ne fa xamee al waxyu maxnaa mi mooy kasura nuzulul waxyi baxda haadihi al ayati gannaaw laaya jooju wàcc waxyu ga daa bari lu jublu ci xamee al waxyu wa tataabaxa te mu toftaloo qaala wax na ibnu isxaq ne ubtudi a tàmbuleef na rasulillah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi tansiili ci wàcce ga fi shahri ramadan ci weer ramadan bi xawlillahi taala ci waxe suñu borom bi mu ne shahru ramadan weeru koor allasi yi nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran hudan bi mu njëpp li naas ñeel nit ñi wa bayyinaatin tey tegtal yu leer minal hudaa ci jub wal furqaan ak teqale diggante dëgg ak fen mu ngi ci albaqara laay ba tombe téeméer rek ñett fukk juróom wa qaala taala suñu borom nee na inna naka nun anzalnaahu wàcce nañ ko fii laylatul xadri ci guddi laylatul xadri wa maa lu màgg-màgg adraaka xamal na la
ma laylatul qadri lan mooy laylatul qadri laylatul qadri daal xayrun moo gën min alfi shahrin ci junni weer tanazzalu dana wàcc al malaikatu malaika yi wa ruuxu jibril fiiha ci guddi googu bi idni rabbihim ci digalal seen borom min kulli amrin ci mépp mbir xiyo moom guddi googu nag salaamun jàmm la wala nuyoo malaaka yi la wax dañu malaaka yi guddi gi ku romb nga gëm yàlla rek mu góor mu jigéen malaaka yi dañu la nuyu comme yooyu day bari hatta matla il fajri ba fenku fajar loolu moom mooy saaru xadru yëpp ñëw na foofu dafa wax ne ibnu Isxaaq daa wax ne yonente bi ñu ngi ko tàmbalee wàcce alxuraan ci boru Ramadan dañuy wax nag ne alxuraan dañ ko wàcce ci lawhul mahfuus fa mu nekkan andi ko nag ba ci asamaani àdduna si ci leen xadru googule mu ci guddi googule ci weeru koor mu tàmbali wàcc ndànk ci yonente bi nag di tegaloo ba nam mate xam ne wàcc ga benn yoon rek moom la bàyyi ko ci kaw ci lawhul mahfuus ñëw ci asamaan si gën a jege àdduna ko dañuy tàmbali wàcc ndànk na ci kaw xew-xew yi ni mu tegaloo nag ba keram yi mat wa qaala allahu taala suñu borom waxaat na feneen ne xaamiim wax ji gën a war mooy ñu bàyyi ko yàlla ne moo ko xam des na ci wax ay tegtal ne nanga waaye daal wax ji gën a war njëkk ñëw nañu wax ne rek allahu a'lamu bi muraadihi yàlla xam lu mu ci namu wal kitaabu ji naa ci téere ba almubin bi aji bir wala bi aji leeral ne innaa naka noon anzalnaahu wàcce nañu ko fii laylatin ci ab guddi mubaarakatin guddi gu barkeel innaa naka noon kunnaa nekkoon nañu munziriina di xuppi fiihaa ci guddi googu yufraqu la doo fi teqalee kullu amrin mépp mbir hakiimin muy aji xereñ amran ak teqale min indinaa mu bàyyi ko fi nun innaa naka noon kunnaa nekk nañu mursiliina di yónnee sun ndaw wa suuratu Duxaan la laay ba tàmbalee ci bopp ba benn ba ci juróom ba tey ci laylatul mubaarak lañ ci woote am nañu ko jàppee laylatul xadri ndax alxuraan degam ci la wàcc te suñu borom waxam na fee ne innaa anzalnaahu fi laylatul xadri kon am na ñoo xam ne fii laylatul mubaarak nañ koy jàppee laylatul xadri am nañu koy jàppee laylatul nisfi Sha'baan ba tey waaye guddi bu ñu ci mën doon daal dafa wax ne ci lañ wàccee alxuraan ji daal ne guddi googu ne ca la ñuy teqalee mépp mbir moo xam ne mënu dogal la ñu daje fii ba déwén maanaam guddi googu lu yàlla na dogal lu ne boobu lañ koy dogal ci guddi googu ba at mi mat sëkk ñu war daal dañ koy jàppee leen nisfu Sha'baan te buñ ko seetloo nag ni ñu waxee mu xaw na doon rek laylatul xadri ba tey wa qaala ta'aala suñu borom nee na in kuntum nem nekk ngeen amantum bi gëm billahi ci yàlla wa ma ak la nga xam ne anzalnaa wàcce nañu ko ala abdinaa ci sunub jaam yawmal furqaani ci bisub teqale dëgg ak fen yawmal taqaa ci bis ba tese aljamhaani yaari mbooloo yi loolu mu ngi ci al anfaal laaya ba nekk ñëw fukk ak benn wa zaalika te loolee boo taqaa rasulillahi moo tese yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wal mushrikiin ak yéefar yi bi badrin ci badara yawmal jumu'ati bisu ajuma sabihata sabhi hasharata subit fukk ak juróom ñaar min Ramadan ci Ramadan fekk lépp tolloo ci ne mi ngi wàcc moom alquran ci weeru koor bi ndax xam nga dafa wax ne su fekkee ne gëm ngeen yàlla ak li nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci jaamam bi bis ba yaari mbooloo yi dajee te bis ba yaari mbooloo yi dajee bu ñu ko dee seet mooy xareb Badar ba yonent bi taseeg yéefar yi ca Badar te bisu àjjuma la woon tombeeg fukk ak juróom ñaar ci weeru koor kon daal teg ci ne alxuraan mooy ñu wàcc ci weeru koor wala ma fatara ba taxawee alwaxyu ga xasina jàq na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoos nañ jàqare shadidan li aji tar xadaa loo xam ne xëy na mënu ngir moom miraaran ay yoon kay yataraddaa ngir mu bartandiku min ru'uusil jibaali bàyyi ko cat doji fa kullama awfa saa yu sappoo xalaa dirooti jabalin ci ñoo boxtanal doj li ko yulqiya ngir mu sànni nafsahu boppam min hu tàmbalee ca min hu tukkee ca doj wa tabaddaa feeñu loxoo ñeel ko jibril fa qaala mu ne ko yaa Muhammad yow Muhammad innaka naka yow rasulullahi ndawul yàlla nga xaqan ci dëgg-dëgg
fayus kunu tey dal li daalik ngir loolu ja suhoo danum wa taqarra tey sedd nafsuhoo bakkanam dañu wax ne diir bu wax yi gi taxaw dafa yàgg mu di yonent bi am ci aw métti yoo xam ne jaaxle ci ba nga xam daana dem yéegal bopp ba ci kaw doy wax nara xawee ko daal bopp fi suuf waaye boobaa Jibril feeñu ko ne ko ci dëgg-dëgg yàlla la yónni mu ñëw rek te dégloo ba kere nga am digal dana ñëw bu ko defee loolu feeñu ko Jibril feeñu tax dënnam daal dal xolam sedd wakaanat nekkoon mu muddatu fataratul wax yi diirub taxaw wax yi gi talaasa sinina ñetti at kama jasama ni ki dogoo bi ci moom ibnu Isaaq su ma nasara topp wàcc alayhi ci moom Jibril bi suratul duha ci suratul duha yuq si mu dana gim loxoo ñeel ko rabbu boromam waxu tamit boromam allazi mooy ka nga xam ne akramahu teral na ko bi ma ci la nga xam ne akramahu teral na ko bi ci moom di waat ne ko maa waddaxahu bàyyiwu ko wa maa xalaahu te bañu ko fa xaal te mu wax moom yàlla taxalaa kawe na lii nee na wax yi ji doon tàmbalee daal taxawaay boobu dafa yàgg ndax lu mën ñetti at nii ngi sànq dogoo ne mën na ñetti at dafa yàgg ba mu tàmbaliwaat na nee na Jibril laa wàcc andi suratul duha suñu borom di ci giñ bi wedd li kon yéefari daal wax naa koy kee daa feeñu sa borom bi dalaa bañ moo tax wax yootu la dafa laa bañ borom nag wan ko ne ko bàyyiwu la bañuma la moom wax naa wadduha giñ naa ci yor wala lu giñ naa ci guddi it isa sajaan dem dal na ëllëndam su borom day faral di giñ ci mindaafana mi fii dafa giñoon ci yor ak guddi gi bu lëndamee ne maa waddaxa ka bàyyiwu la rabbuka sa borom wa maa xalaa te it bañu la walal axirati alaxira xayru moo gën la ka ñel la minal ula ci àdduna wala soo fa yontiika te xasat na laa jox rabbuka sa borom fa tardaa ba ngay gërëm alamay jit ka tax fekkuloo woon ñett yi ngay ab jirim fa aawaate mu fat la ci sa bay tax wa wajadaka ndax fekkuloo woon daal lan ngay aji umpale diine ji fa xadaate mu gindi la wa wajadaka ndax fekkuloo woon haa yi lan ngay aji ñàkk fa ax naate mu doylul la loolu lépp mu ngi ci suratul duha tàmbalee ca laaya bu njëkk ba ba ci ñetteel ba yoo xam ne dana ko xamal allahu yàlla ni annahu naka moom maa qataxoo dogu ko xat xal mu waddihi dogu aji bàyyi wa maa abu xadaxoo te bañu ko nee na suñu borom leeral na ci laa yooyu ne ko diir boobu wax yi taxaw dama laa dagg bàyyi la déedéet coobaram rek mu ñëw gutoon daal di koy wax ni mu ko xéewale ne ko ndax fekk loolu ngay ab jirim sa bàyyi teel a génn àdduna sa yaay noonu ñu jox la sa bàyyi tax mu fat la yar la xanaa dangaa ubbale woon diine dëgg-dëgg ñu awal la ci yoon wa nga ñàkkoon ñu woomalal la roy net leef na ne àndal wax ya naka wax yu ba lamaata ak xara ba mu weexee xan fu walis yonente wi xaala wax na almushrikoona way bokkaale ñu yàlla ne inna muhammad naka muhammad waddaxahu bàyyi na ko rabbuhu boromam wa xalaahu te mu bañ ko fa nasalat te mu wàcc raddan bu muy tontu alayhim ci ñoom loolu ne walal axiratu alaxira xayrun moo gën laka ñeel la minal ula ci àdduna fa innaha naka alaxira baqiyatun aji des la xaalisatun aji sell la min shawaa'ibi ci ay nax-nax wa haadihi te jële àdduna faaniyatun aji jeex la mashubatun te lu ñu rax la lu ñu jaral la bil madaar ci ay lor nee na bu wax yu yeexee niñ ko waxee woon yëfu dañoo tàmbali naa Muhammad yàlla mi da koo bàyyi da koo bañ su borom wàccoon suuratu Duha ngir weddi ci loolu te waxaale ci ne na ko alaxira moo gën ci yow àdduna sa daraja ci alaxira lay feeñe wan ko ne ko àdduna moom day bari tiis bari nax-nax bari naqar waaye alaxira moom day set wecc xéewal ak jàmm ngërëm rek fay nekk awalu man aji jëkki koo xam ne amana gëm na bi ci yonante bi awalu man aji jëkki koo xam ne amana gëm na bi ci moom mën a rijaali ci góor ñi al baalixiina ña di kàllafe al axraari ña di ay gor Abubakar mooy Abubakar wa min sibyaani ci gone yi Aliyu mooy Aliyu wa min nisaayi ci jigéen ñi Xadijatu mooy Xadija wa min al mawaali ci
mbaa yàlla yi Zayd ibn Haarifata mooy Zayd ibn Haarifata wa min al-habiib ci jaam yi Bilaal ibn Rabaah mooy Bilaal ibn Rabaah al-Habshi mi bokk ci waa Habasha mi ko jóg Habasha nee nañ njëkk ga yonente bi mooy ñi bu dee ci góor ñi nekk ay mag yi jëm tey gor Abu Bakar ci jëkk bu dee ci gone yi Aliyu bu dee ci jigéen ñi Xadija bu dee ci mbaa yàlla yi maanaam ñi nga xam daal ñu ko ne jaar ci jaam te ñu goral leen muy Zayd ibn Haarisata bu dee ci jaam yi dëgg-dëgg nag Bilaal ibn Rabaah ñu bokkoon ci waa Habasha qaala wax na ahlul asari ñoom xam jeexit wa ulamaa siyari ak way xam ni siira ne inna awwalan naasi naka aji njëkk ci nit ñi imaanan ci gëm bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ala itlaax ci boyal Xadijatu mooy Xadija radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xan xawalis ko wa salaatu julli na rasulullah yonante bi yàlla bi maaxa ànd ak moom aaxira yawmin usnayni ca mujj bisu altine boobee waxuwa te moom awwal yawmin mooy aji njëkk bis min salaati ci julleem ga wa kaanat nekkoon salaatu julli ga waxta idin ci waaw waxtu rakk xatayn di ñaari rakka bil xadaati ci suba wa rakk xatayn ak ñaari rakka bil xashi ci ngoon mu ne ñu xam dëgg-dëgg daal ci toppatoo siira nee nañu dañ doon seet kan njëkk ga yonante bi dëgg dañu wax ne Xadija des naa wax ne sax bés ba njëkk julli moom yonante bi mooy bisu altine ca ngoon nga waaw moom Xadija moom rek moo ànd ak moom julli waaw boobu ñoom nag moo wàccee bu julli juróom moo xam nga mu ne rañaan mi rek lañ ko jox waaw boobu nag kon mu daan julli ci suba ñaari rakk ngoon ñaari rakk rek des na jàpp ne kon moom moo njëkk ànd yonante bi julli moom Xadija wa kaana nekkoon na Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu lam yablu jotutoon alxuluma kàllafe muy gént xëy na aslama ci waxtu woon tuubee wa kaana nekkoon na ibna ashri sinina juróomi fukki at wa kaana nekkoon na it inda nabi fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xabla an yuuxa njëkk dee fi wax yu ilayhi jëme ci moom yëpp xiimu dana ko leel mooy yonante bee koy jox lekk ba yaqoomu te muy taxaw bi amrihi ci mbiram waxute moom asxaru ixwati yi moo gën a ndaw ci mbokkam wa say eti xasat naa dikk sababu islaamihi sababul islaam radiya yàlla na doole gërëm allah yàlla xam walis ko fii tarjamati xayaati yi ci carrière dundam nee na Ali ibn Abi Taalib moom daa teel a dugg ci islam boobu sax kàlla wéegut fukki at rek la am waaye daa fekk nag yëpp yonante bi war ko di ko yar nag am yonante boo ko daan jox lekk ak naan di yor ak imbiram mu nekkal moom ñi bokkal bàyyi sax moom Aliou moo ci gën a doon gone yaagee ci fa ñu waxee mbiram daal ñu dafa wax sax la sabab lislaam bu awalu man aji jëkki koo xam ne aslama tuub na min nisaa ci jigéen ñi baax da Xadija te gannaaw Xadija ummu ayman mooy ummu ayman wa ummul fadli ak ummul fadli zawjul Abbaas mi soxna si Abbaas wa asmaaw binti abi bakrin mi doomi abi bakar wa ummu jamil ak ummu jamil nag Fatima la tudd bintul Xattaab mi doomi Xattaab uxtu Omar ibnul Xattaab mi bokk bu jigéenum Omar ibnul Xattaab nee na jigéen ñi moom ñi ci gannaaw Xadija ci ki njëkk a tuub moo ci wax ummu ayman ak ummul fadl soxna si Abbaas la woon ak asmaaw mi nga xam ne doomi Abubakar la woon ak ki daan dàkkante ummu jamil te turam dëgg Fatima la moom moo ko Omar ibnul Xattaab ñoo bokk benn waaye Abubakar as-Siddiq Abubakar mi ab dëggalaakoon wa islaamuhu akuk tuubam foofu moom Abdullahi turam mooy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata mi doomi Abi Quhaafa Abi Quhaafa dàkkatal rek la waaye turam mooy Usmaan ibni Hamir ibni Hamir mi doomi Hamar ibni Kaab mi doomi Kaab ibni Saad mi doomi Saad ibni Taym ki doomi Taym ibni Murrata mi doomi Murra ibni Kaab mi doomi Kaab ibni Lu'ay mi doomi Lu'ay al-Qurashi mi ko jóg Quraysh at-Taymi mi ko jóg Taym nee na Abubakar turam dëgg Abdullahi la ku ñu wax Usmaan dañ koy làkk Abu Quhaafa mooy baaya xam ne kon mi ngi bokk ci waa Quraysh bokk ci waa Taym wali da juróof na Abubakar sanata 573 ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett milaadi ci atum
ci boo toppee juddub Isa waxoote moom awalul xulafaa yi mooy ak jëkk ci xalifa yi bu ummuhoo yaayam ummul xayri dañ koy dàkkantal ummul xayri Salmaan nag mooy turam dëgg-dëgg bintu saxarin kay doom bu jigéen ñi saxra mooy nag ibni xaamirin doomi xaamir ibni kaabin muy doomi kaab ibni saadin muy doomi saad ibni taymin kay doomi taymi ibni marrata kay doomi marra wa hiya moom ibnatu xammi abi xuhaafata mooy doomi baay bu ndaw abi xuhaafa ana umul xayri moom nga xam ne mooy Salma te jur Abubakar xam nga ne Abu Xuhaafa ko yoroon ba am ci Abubakar bu dee seet neen ay doomi baay lañ ñoom ñaar mooy fi dol yaayam ak baayam ñu umul xayri ak baayam bii di Abu Xuhaafa ay doomi baay lañu seeni baay daa bokkoon waxoo moom saaxibu rasulillahi mooy àndaale yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fil xaali ci xuntima wa fil hijrati ak ca gàddaay ga al xalifatu te xalifa bu baax dafa ci gannaaw nee na moo njëkk a doon xalifa gannaaw te it mu ànd na yonente ba nekkee ci xuntima ak ba muy gàddaay fu yonente bi nekkee bu bàyyi ko te moo njëkk a nekk xalifa rawaa net li na xan nabi jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa rawaate net li xan fu jële ci moom it Umar wa Usmaan ak Usmaan wa Aliyu ak Aliyu wa Abdurahmaan ibni Xawf wa Abdurahmaan ibnu Xawfin wa ibnu Mas'ud ak ibnu Mas'ud wa ibnu Xamar ak ibnu Xamar wa ibnu Xabbaas ak ibnu Xabbaas wa Xuzayfatu ak Xuzayfa wa Zayd ibnu Saabit ak Zayd ibnu Saabit wa xayruhum ak ñoom nee na mooy ci bopp am na lu mu nettalee ci yonante bi ci xeeti hadiis am na itam ci saxaaba yu jëlee ci moom Abubakar mu jëlee ci yonante bi ñoom jëlewaat ci moom ñun loolu ñu tañ bari lool tàmbalee ci Omar Usmaan Ali Abdurahmaan ibnu Xawf Abdullah ibnu Mas'ud ibnu Omar ibnu Abbas Xuzayfa ak Zayd ibnu Saabit ak ñeneen waxa doxtalifa wóoteef na fis bi ci turam fa xiila te waxees ne kaana nekkoon na turam Abdul Kaabati di Abdul Kaaba fa samaahu te tudde ko rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam Abdallah waxiila waxees ne inna ahlahu naka ñoñam sàmmawu tudde nañ ko Abdallahi wala yadxulu te du sori bu jaadoodiku dalika loolu li am na tasmiyata ngir naka tudde bi Abdillahi ci Abdillah kaanat nekkoon na mawjudatan di lu ñu fekk xamal islaam it jëkk lislaam mu ne wowet nag ci lu mu dëgg-dëgg am nañu ne daal Abdul Kaabati moo doon turam moo doon tuddee ko soppi tudde ko Abdallah am ñu ne déedéet ay mbokkam ci boppam ñoo ko tudde woon Abdallah mu ne loolu nag di Abdullahi fi di jaamu yàlla te loolu jëkk lislaam moom tax nga defoon loolu daa mënta nekk ndax tudde Abdullahi moom naka jëkk amoon na ci jëkk lislaam wa yuqaal def na wax loxo ñeel ko xatiiq ay gën ba tey waxta dafa wóote nañu it fi sabab yi sabab sa allif yi la nga xam ne waxta dafa wóote nañu fi sabab sa allif yi sa nga xam ne xëy na waxees ne loxo ñeel ko li aj yi ngir moom xatiiq fa xaala wax ba xam ne leen ci ñoom ne xëy na waxees ne loxo ñeel ko xatiiq li xusni wajhihi ngir rafetu kanamam wa jamaali ak taaram xaala fa wax na ko Allays ibnu Saad wa jamaat ak mbooloo ma xaw ànd ak moom wa xaala wax az-Zubayr ibnu Bakkaar wa jamaatu ak mbooloo ma xaw ànd ak moom la innama qila naka waxees ne loxo ñeel ko xatiiq li annahu ngir naka moom lam yakun nekkutoon fi nasabi ci askanam shay'un dara yu xaabu def na ko sikkale bi ci moom waxi la waxees na ne innama sumiya naka tuddeef na ko xatiiq li anna rasulallahi ngir naka yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ko ne ko ante yow xatiiqullahi yaay ko ñu goreelu yàlla mu naar ci sawara waxan Aïcha te jël nañ ci Aïcha sax radiyallahu anha mu ne anna Aba Bakar naka Aba Bakar daxala duggoon na ala rasulillahi ci yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala mu wax la ñeel ko ne ko ante yow xatiiqan ko ñu goreel nga mu naar ci sawara fa yow may suñ ci bis boobee nag sommi yàlla tuddeef ko xatiiq waaw nee na daanañ ko wax xatiiq da tax ñu ko daa wax nag nee na moom ba am na wóote lool nee nañu rafetu kanamam ak taaram moo tax ñu ko daan wax xatiiq lay sut mu saxd ak mbooloo mi ànd ak moom loolu ñu wax ak Zubayr ibnu Bakkaar ak mbooloo mi ànd ak moom ne déedéet
dañ koy wax xatiix ndax buñ déedee seet askanam dara lu ko ci sikkal ba lu koy ñaawal di ca amut te askan wu sell am ñu ne déedéet yonent bi ci boppam moo ne ko woon yow day ku yàlla goral nga ci sawara loolu mel ni dëgër na ndax dagam nee nañ Aïcha nee na Abubakar ñëwoon na ci yonent bi ne ko yow ku ñu goral nga ci sawara mu tekki ne boobu lañ ko tàmbalee tudde xatiix mel na kon boobu moom dëgër na wax yi la waxees na la ñeel ko as-siddiq ay ba tey dañ ko wax siddiq qaalat wax na Aïcha radiyallahu anha ne lamma usriya barañaaneefee bi nabi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilal masjid jëm ci jàkka ja al aqsa te mooy jàkka ja ca baytul maqdis asbaha xëy na yu xaddisu di nett li an naasa nit ñi bi daalika ci loolee far taddate far murtat naasun aw nit ñu mën ci ñi nga xam ne kaana nekkoon nañu xat amana di gëm wa saddaxate mu dëggal wa fitnaatu fitnaa leef leen bi ci loolu fa xaalati wax Abubakar ne indi naka man la usaddiquhu danaa ko dëggalal fii maa ci loo xam ne xëy moom ab xale moo gën a sori min daalika ci loolu usaddiquhu danaa ko dëggalal bi xabari samaa'i ci xibaaru asamaan ko bootam ci suba aw rawxat wala ci ngont falisaayit ngir loolu sunnoo tuddeef na ko Abubakar as-siddiq mu di dëggalaa kon li waral ñu koy wax siddiq moom nee nañ mooy bi waral ci waxee ne yàlla rañaane na ko ci genn guddi mu dem baytul maqdis ak ñoo ni baytul maqdis soree fa ñoom mu tekke ne yàlla yéegi ko asamaan lépp ci genn guddi gi ba mu xëyee di ko nettali am na ñoo xam ne gëmoon nañ fa waaye loolu far tax na loolu far murtat delluwaat ci kéefar ga bay ne Abubakar nag loolu de xanaa mënoo ko dëggal mu ne loolu kay li ma koy dëggal raw ndax ndegam maa ngi gëm ne ak xibaar mi ngi koy bàyyi ko asamaan di ñëw ci moom suba ngoon loolu kay moo gën a rëy dem ci guddi gi baytul maqdis gëm ne am na xibaar bi ko bàyyi ko asamaan di ñëw ci moom kay moo ko see def loolaa gën a rëy war na ma leneen la ma dëgg war ko mën a gëm loolu ci lañ tàmbalee di ko tudde Abubakar ni siddiq wa qaala wax na Abu Muhjan as-Saqafi ne wa sammuta tuddeef na la siddiq wa kullu muhaajirin ñëpp aji gàddaay si waa ku may yow mu sama def na ko tudde bismihi ci aw turam nga ko waxee ñëpp daal di xam ne yow te keneen ku gàddaay ku may yow aw turam rek lañ koy wooyee buñ ko wooyee ñu xam ne kooka waaye yow nag dina ne siddiq ñu xam ne yaa tax ñu wax sabaqta jiitu nga lislaam jëm ci lislaam wallahu te yàlla shahidun aji seere la wa kunta te nekkoon nga jalisan di aji toog fil xarish ci xarish al mushahari ko buñ siiwal yaa jiitu lislaam def ci jaloore yu mag a mag te loolu yàlla seere na ko wa kaana nekkoon na radiyallahu anhu sadiqan di ab xarit li rasulillahi ñal yonent bi yàlla bi xablal bi fati jëkk yónni ga waxoo te moom asxaru moo gën a ndaw min ci moom sinan ci at bi salaat sanawaat ci ñetti at naka jëkk ñu njëkk ñu woon yonent bi itam Abubakar dafa nekkoon xaritam te ne yonent bi lañ ko mage bariwul ñetti at daal la ko yonent bi mage woon wa kaana nekkoon na yukk firi di baril xësiyaanahu ak dikkalam fi man si lihi ci këram wa muhaadasatahu ak waxtaananteeg moom ne daana ko ñëwal lu bari fekk yonent bi ci këram di waxtaan ak moom waxees na ne kunni ya dàkkantaleef na ko bi Abi Bakarin ci Abi Bakar lépp ci kaari yi ngir fentam alxisaali jikko ya alxamida tey dañu sant falamma aslam ba mu tuubee azara dimbali na wala jaraafu na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nasri diinillah ci dimbali diine yàlla ji taxalaa kawe na bi nafsihi ci bakkan wa maali ak àllam nee na am nañu ne sax ñu ko wax Abu Bakar dara lu may jikko rafet yi fentoon ñu xam ko ci moom daw ñu ko ci kenn rek moom mel ne kon moo ko njëkkee ñu loolu waral loolu wax ñu ko dàkk Abu Bakar moom tuddee itam daa daal di taxaw te mu ci dimbali yonent bi ci taxawal diine ji jaral ko jaay bakkan ak alalam wa kaana nekkoon na loxo di ko ñeel lamma aslam ba mu tuubee arbaxoona ñeent fukk alfa dirham ci junni dërëm an faqaha yoo xam ne dundale na leen fi sabilillah ci yoonu yàlla ma xama ànd la nga xam ne kasa ba fàggu na ko dina tijaarati ci yaxantu nee na ba muy tuub daa fekk mu amee ci alal lu bari da amee woon na lu mat ñeent fukki junni dërëm ñeent fukki junni dërëm nag bari woon na booba waaye lépp da ko def ci yoonu yàlla ak alal jëm doon yëngal di jaay xamtu di jaay ko jënd moom da ko jaay def ci yoonu yàlla
qaala ta'ala sun borom nee na wa sayujannabuha xasat neef ko sorilal moom sawara al atqaaka gëm ragal yàlla am na fi ka nga xam ne ci dana joxe maalahu alalam yette sakka di jéem a sell wala boog yette sakka di saraxe ngir yàlla wa maa li ahadin tuddeet di ñëw kenn xindahoo fa moom min ni amatin genn xéewal tudd saagu def na ko fay teg na ca illa ci xaa wajhi rabbil a'la lu muy sàkku jëmmi borom bu kawe bi teg ci wala soo fa yara daaw tey suñu borom daa wax ne sawara woowee daañu ci musal ci nga xam ne dafa ragal yàlla ba day jox alalam te yàlla tax te la muy jox yàlla ba nga tax bëggul kenn fay ko ci dara wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa mooy joxe kenn dara ngir kooku joxaat ko dara ñu koy wecc loolu mu ci soratu Layl ok kon waxat ajmaa dogu na al mufassiruuna way tafsir yi ala anal muraada ci naka lañ nam minhu ci loolu Abubakar mooy Abubakar mu ne sax maa fi nañ ci ne maanaam ñi tafsir yëpp maa fi nañ ci ne laay jooju Abubakar a tax borom di ko wax di soratu Layl da tàmbalee ci